أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki akademiyatu tasawuf ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars alfiya ibnu malik ñu tolloon ci addamair waaye ñu ngi woon ci addamair al munfasila bi ñu ci tollee itam ñu ngi nekkoon ci fi nga xamante ne bii barab yi nga xamante ne bii damairul munfasila waajib la ci nga indi ko ngir bañ a indi damairul muntasil kon nag tey dañuy ñëw ci barab yi nga xamante ne bii damairul munfasila wala barab yi ñuy jëfandikoo damirul munfasil mu nekk jawaasan kon dars bale jàll barab yi ñuy jëfandikoo damirul munfasil dafa nekkoon wujuban kon tey dañuy jàng barab yi nga xam ne jëfandikoo fi damirul munfasil dafay nekk jawaasan loo tax ibnu malik ne wasil jokkal aw yufsil wala nga teqale haa salniihi haa gi nga xam ne moo nekk ci salniihi wa ma ak la nga xam ne asbaahu nuru na ko foofu ibnu malik daa bëgg a jàngale ne dagan na nga jëfandikoo damirul munfasil te fekk ne mën ngaa jëfandikoo damirul muttasil loolu nag dañ koy tënk ci ñaari masala kon buñ ne wasil jokkal aw yufsil wala nga teqale mooy kon bu la neexee nga jokk bu la neexee nga teqale loolu nag min baabil jawaas ci dagan lay dugg nga ne ko waaw kañ mu ne la isajtamaa damiraani aamiluhuma waxid wa awaluhuma aarifu min saanihima wa laysa marfuan wa thanihima laysa xabaran fi l asl masala bi nga xam ne moo ci njëkk mooy bu fekkee ñaari damir dañoo dajee seen aamil nekk benn masalan ñu bokk benn fi'l te damir bu njëkk bi gën a maarifa damirub ñaareel bi ndax damir rotabu damair dafay nekk damir mutakallim moo ëpp doole teg ci muxaatab teg ci gaayib kon su fekkee mutakallim ak gaayib daje nañ mutakallim la ñuy jiital bu dee muxaatab ak gaayib daje nañ muxaatab la ñuy jiital loolu la bëgg a wax walaysa marfuan te nekkul damiru rafu wa saanihima te ñaareel bi itam laysa xabaran fil asl nekkut cosaan ci xabar comme lu mel ni nga ne addirhamu salnihi salnihi ñaari damir la te mooy yaa ul mutakallim ak haawul xaayib yaa ul mutakallim ak haawul xaayib yaa gi mooy maful awal mu yaa ul mutakallim te moo gën a maarifa haa gi te it yaa gi nekkul marfon damiru mansuub la te it haa gi cosaanam nekkul xabar loolu boo ko jëfandikoon ci lu mel ni aata masalan loolu it baabu aata daf ci dugg masalan boo ne aata joxe na kan moo joxe zaydun zayd kum jox al ustaaza ustaaz bi lu mu ko jox ad dirham dirham bi nga xam ne aata day nekk fi'lu maadin zaydu nekk faa'il al ustaaza nekk maf'ul awal ad dirhama nekk maf'ul saani lan moo tax ñu ne kon ad dirhama nekkul cosaanam nekkul xabar masalan boo dindi woon fi'l ak faa'il bi masalan dindi aata zaydun su boobaa day des al ustaazu ad dirhamu te al ustaazu ad dirhamu su boobaa mënta nekk mubtada xabar kon loolu la jublu ci fi'l yi nga xam ne seeni cosaan mën ñoo nekk seen cosaan ñaari mafooli mënta nekk mubtada xabar loolu baabu saala da ciy dugg baabu aata da ciy dugg waaw sa'altumuniha dégg nga kon yaa ul mutakallim ak haawul xaayib saala zaydun al ustaaza al masalata foofu boo dindi woon saala zaydun al ustaazu al masalatu kooku ñaari ismu sahir yooyu muy ñaari mafooli seeni cosaan du mubtada xabar bu fekkee lu mel noonu la nag la wax ne kon su la neexee bu dee ñaari damiri mansuub bu la neexee nga jokkale ko bu la neexee nga teqale ko nga jokkale ko mooy bu la neexee nga ne ad dirhamu dërëm bi salnii laaj nga ma iyaahu moom wala sax bu la neexee nga ne ad dirhamu dirham bi salniihi laaj nga ma ko bu dee ci baabu ata nga ne ad dirhamu dirham bi aataytukahu jox naa la ko wala nga ne ad dirhamu dirham bi aataytuka jox naa la iyaahu moom wala nga ne ad dirhamu dirham bi aataytaniihi jox nga ma ko
wala nga ne ad dirhamu dirham bi aataytani jox nga ma iyaahu moom kon loolu mooy jokkale ak teqale nag même ci wax ji la ciy feeñ ndax boo ne aataytukahu mooy jox naa la ko boo ne aataytuka iyaahu mooy aataytuka jox naa la iyaahu moom nga xam ne fas la da ci am loolu mooy masala ula kon bépp damir boo xam ne bépp fi'al boo xam ne day nasab ñaari maf'ul te cosaanum ñaari maf'ul du mubtada xabar te li lay xamal ne cosaanum ñaari maf'ul ya du mubtada xabar boo indiwee fi'al ak fa'il ñaari maf'ul ya ca des bu nekk ismu saahid mënuñoo nekk mubtada xabar loolu fi'al bu ko doon bu la neexee boo ko damiralee muy ñaari damir mansub bu la neexee nga jokk ko ca bu la neexee nga bañ ko caa jokk kooku min baabil jawaas waaw nga ne ko waa lan moo tax nga ne ma walaysa marfu'an waaw dafa bëgg bu mu nekk damiru rafu ak damiru nasbu ndax bu fekkee damiru rafu ak damiru nasbu nga xam ne nekkul ñaari damiru nasbu su boobaa itam bu boobaa foofu da ngay istimaal damir muttasil ndax masalan bu doon lu mel ni akramtuka nga xam ne damiru rafu moo ci nekk ak kaaf mooy damiru nas bi nga xam ne foofu ñaari damiru nas bi dajeewul waaye damiru rafa moo daje ak damiru nas bi su boobaa akramtuka nga yox waaye doo akramtu iyaaka ndax foofa ittisaal mën naa ñëw moo tax te bu ittisaal mënee ñëw infisaal du mën a ñëw kon foofu doo mën a wax akramtu iyaaka loolu dëggalu waaye akramtuka ngay wax moo tax ndax wa fi ixtiyaarin laa yaji'ul munfasil isa ta'atta an yaji'ul muttasil loolu moo ko waral kon ñu ñëw ci al mas'ala as-saaniya insha allah kon dañuy firi ñaareelu bayit wi wala boog li des ca bayit wale continuer ndax wasil aw yufsilha salnihi rek ak wama asbahu nag daa jublu lépp lu nuru baabu saala moo xam baabu aataala nga xam ne day nasam ñaari maful te cosaanu ñaari maful du mubtada xabar su boobaa bu la neexee nga jokkale ko bu la neexee nga teqale ko kon mu ñëw ci ñaareelu bayit wi loolu tax mu ne nag alxulfu wuute ga nag intama askanoona fii kuntuhu ci kuntuhu kasaaka naka noonu xiltanihi ak xiltanihi mu ne la wuute gi fi mu am mooy ci kuntuhu maanaam ci baabu kaana wa axwaatuha ak baabu xiltanihi mooy baabu danna wa axwaatuha lan moo tax wuute am fa mooy kaana wa axwaatuha nga xam ne day rafaa lisim di nasab xabar danna wa axwaatuha nga xam ne day nasab ñaari mafuul ñooña nag la tax wuute ga am ca kaana lisim ba muy rafaa di nasab xabar cosaana lisim ba ak xabar ba mubtada xabar la woon waaye danna wa axwaatuha ñaari mafuul ya muy nasab seen cosaan mubtada xabar la woon ma ne ko waaw jox ma ci misaal mu ne la kaana allahu xafuuran rahiman kaana allahu kaana fi'lu maadi naaqis allahu ismu kaana xafuuran xabaru kaana rahiman nekk naat su ko defee nag boo dindee kaana ga mu des lisim ba ak xabar ba mooy allahu yàlla xafuurun aji jéggale la rahimun kasaalika ku tedd la wane boog ku bari yërmande la su ko defee allahu xafuurun googu cosaana mubtada xabar la woon kon wóote naag lañ njëkkoon a wax ma ne ko waaw bu dee ci baabu danna nag ba tey mën nga faa jëfandikoo danna jort na ku jort zaydun zayd lum jort amran lum ci jort axaaka sa mbokk la zayd de daa jort ne amar sa mbokk nga xam ne danna mooy fi'lu maadin zaydun nekk faa'il amran nekk maf'ul awal axaaka nekk maf'ul saani mansuubun bil alif li annahu min asmaa'i sitta nga ne ko waaw su ma daggoon ñaari maf'ul ya nag mu ne la xanaa du amran axaaka waa daggal soo ko daggee day daal di nekk amrun axuka nga xam ne boo daggee fi'lu ak faa'il ñaari maf'ul ya boo leen jël teg na le amrun amr axuka sa mbokka su boobaa it mën naa nekk mubtada xabar kon kaana wa axwaatuha lisimam ak xabaram cosaanam mubtada xabar la woon waaye zanna wa axwaatuha ñaari maf'ulam cosaanam mubtada xabar la woon loolu nag la Ibnu Malik wax ne foofu ak wuute da ca am Ibnu Malik daal ne la man axtaaru man Ibnu Malik danaa tànn ittisaalan ak jokkale ko wala wa axtaaru te man damay tànn ittisaalan ak jokkale ko waaye man su dee man Ibnu Malik dama koy jokkale masalan bu doon kuntuhoo laay wax kuntuhoo nag boo ko waxee kuntu fi'lu maadin naaqis la taa googu ci jokk mooy ismu kaana haa googu mooy damiru muttasil mabni ala dama fi mahalli nasbin xabaru kaana
waaw bu la neexee nga ne asadiqu xarit ba kunta nekkal iyaahu moom waaye bu doon ibnu malik moom danaan asadiqu xarit ba kuntahu nekkal moom kuntahu taa googu mooy nekk ismu kaana haa googu mooy nekk xabaru kaana su boobaa foofu nee na da koy jokkale waaye moom du ko teqale waaye nee na xayri ku dul man ixtaara tànn na al infisaala fàcc ga te mooy teqale ga ku dul man nag bu ko waxee Sibawayhi la ci jublu Sibawayhi moom li mu tànn mooy nga wax asadiqu xarit ba kunta nekkal iyaahu moom wala ci bu dee ci baabu danna nga ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom xilta nii mooy jorte nga ma iyaahu moom boo ne xilta nii mooy jorte nga ma ko waaye boo ko teqalee da nga naan xilta nii jorte nga ma xilta nii jorte nga ma iyaahu moom wala nga ne xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow waaye nag su fekkoon ibnu malik moom dafay wax ne kon du wax ne danaan xiltukahu jorte naa la ko loolu mooy firi xiltukahu mooy jorte naa la ko kaaf googu mooy maf'ul awal haa gi mooy maf'ul saani waaye nag bu dee jorte nga ma ko xilta niihi lay wax nga xam ne yaa gi mutakallim gi mooy maf'ul awal haawul xaayib gi mooy maf'ul saani waaye bu dee Sibawayhi moom la muy wax mooy xiltuka jorte naa la iyaahu moom wala nga ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom wala boog xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xilta nii jorte nga ma iyaahu moom mooy jorte nga ma ko kon ñaar yooyu teqale ittisaal ak infisaal moom moo ca am kon foofu jàppal ne daal bu dee ibnu malik moom da koy jokkale bu dee Sibawayhi da koy teqale bu dee Sibawayhi day wax ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow waaye foofu kon ibnu malik daf koy jokkale Sibawayhi daf koy teqale loolu bu ñëwee ci masala yi yaakaar naa ci lay gën a leere kon su boobaa dañuy daal di ñëw rek ci ñaari masala yi nga xamante ni bii moom moo leen di teqale ak li nga xamante ni bii moom lañ ci wax incha allah bu ko defee nag foofu dafa am ay wuute ci ñaari masala léegi nag ñaari masala yooyu mooy istimaalu muttasil awil munfasil dañoo wuute ci ban moo ca ban moo ci gën a wér léegi ñu ne la alxilaaf fi l masala al ula masala al ula nag mooy fi nga xam ne isa kaana damiru thani laysa xabaran fi l asl comme lu mel ne salnihi ak atinihi afwan foofu moom boo demee ci Sibawayhi lim jàpp mooy nga waslu ko moom sax dane waslu gi waajib la li Ibnu Maalik waxoon ne bu la neex nga jokkale ko bu la neex nga teqale ko Sibawayhi moom dane waslu gi waajib la ñu ne ko foo ko teg mu ne rutul ci alquran lu dul ne yàlla da ko waslu mu ne yàlla da ko jokkale waaye yàlla teqaliw ko nga ne ko comme lu mel nan nee na yàlla nee na ci alquran in yasalkumuha ci baabu saala la bokk te foofu déggoo mu wax ne in yasalkumu iyaha nga xam ne waxul in yasalkum iyaha in yasalkumuha la wax nga xam ne yasal dafay nekk fi'lu mudaarix majsuum kaaf damiru muttasil mabni ala damma fi maali nasbin maf'ul awal الميم للجماعة الواو زائدة الها ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به ثاني kon foofu da ko jokkale waaye ñëwaat na ci alquran sunu borom tabaaraka wa taala wax ne anulzimukumuha te waxul ne anulzimukum iyaha alhamza lil istifham nulzimu fi'lu mudaari' marfu'un bi damma wal faa'ilu damiru mustatir taqdiruhu nahnu الكاف ضمير متصل مبني على الضمة في محل نصب مفعول الأول الميم للجماعة الواو زائدة الها ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به ثاني waaye ñëw na ci alquran yàlla wax ne fa asqaynakumuhu fa asqayna fi'lu madin
مبني على السكون لاتصاله بنا دل على الفاعل وأنا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل الكاف ضمير متصل مبني على الضمة في محل نصب مفعول أول الميم للجماعة الميم للجماعة الواو زائدة الهاء ضمير متصل مبني على الضمة في محل نصب مفعول به ثاني foofu la Sibawayhi teg ne kon bu dee masala bi njëkk a wax te mooy fi'al boo xam ne day nasab ñaari mafuul te cosaanal ñaari mafuul du mubtada xabar foofu moom li Ibnu Malik jàpp mooy nee na dañ koy ittisaal ndax ñëwul ci afwan li Sibawayhi jàpp dañ koy ittisaal ndax ñëwul ci alquran lu dul ne dañ koy ittisaal waaye foofu Ibnu Malik moom li mu wax mooy su la neexee nga jokkale ko bu la neexee nga teqale ko masala boobu nag ñu ëpp moom lañ jàpp mooy bu Ibnu Malik bi léegi nag ñu ñëw ci masala thaniya te masala thaniya mooy bi nga xam ne mooy kaana waxwatoo ak zanna waxwatoo nga xam ne ñoom seeni ñaari bu dee kaana mubtada lisimo ak xabaram cosaanam mubtada xabar loon zanna waxwatoo ñaari mafuulam cosaanam mubtada xabar loon foofu itam foofu kasaalika Ibnu Malik moom lim gis mooy da nga koy jokkale ndax buntu boo xam ne kaana waaxawaatuha nga xam ne lisimam ak xabaram cosaana mubtada xabar la woon zanna waaxawaatuha lisimam ak xabaram mubtada xabar la woon foofu moom Ibnu Malik ci la waxee ne man axtaaru tànn na ittisaal ak jokkale waaye nag xayri ku dul man nag axtaar tànn na al infisaal su boobaa nag foofu masala saaniya bi foofu ba tey dañoo wute Ibnu Malik dafa tànn ak jokkale Sibawayhi tànn moom ak teqale kon foofu mooy masala bi nga xamante ni bii mooy masala ñaareel bi léegi ba tey ñu continuer ngir mën a xaw a jeexal damaayir rek foofu nag ñu duggaale nag ci taqdimul axas min ad damaayir maanaam damaayir yi bu ñu dajee ban lañ war a jiital waxoon nañ la léegi yi ci ëpp doole mooy mutakallim muxaatab xaayib li ëpp doole lañ war a jiital moo tax Ibnu Malik ne wa qaddimil axasa fi ittisaali wa qaddiman maa shi'ta fi infisaali wa qaddim na nga jiital al axasa bi gën a jagoo fi ittisaali ci buñ jokkaloo mooy ñaari damir bu fekkee dañoo jokkaloo da ngay xool damir ba ci ëpp doole nga jiital ko masalan lu mel ne nga ne ad dirhamu aataytaniihi foofu yaawul mutakallim la ak haawul xaayib foofu yaawul mutakallim nga war a jiital ci haawul xaayib doo wax ne parce que mënoo wax leneen aataytahii nii mënoo ko wax kon aataytaniihi ngay wax jiital yaawul mutakallim teg ci haawul xaayib waaye lu mel ne ad dirhamu aataytukahu ad dirhamu dirham bi aataytukahu jox naa la ko xam nga foofu ñaari dem yi nga xam ne dañ leen a jokkale muxaatab la ak xaayib te muxaatab moo ëpp doole kon moom ngay jiital ci xaayib bi waaye doo wax ne aataytuhooka waaye aataytukahu ngay wax moo tax foofu ñaari damir yi dajee nañ waaye xool nga damir bi nga xam ne moo ëpp doole te mooy mutakallim nga jiital ko ci misaalul awal waaye misaalul saani xool nga ne damir muxaatab moo ëpp doole nga jiital ko kon foofu la wax ne bu ñaari damir dajee da nga ko war a jiital kon dëgganut ngay jiital xaayib ci mutakallim dëgganut ngay jiital xaayib kasaalika ci mutakallim ci dëgganut nga jiital xaayib ci muxaatab dëgganut nga jiital xaayib ci mutakallim mënoo wax ne ahtaytu hooka wala mënoo wax ne ahtaytu hooni loolu it ahtayta hooni loolu itam mënoo ko wax waaye nag wax qaddiman na nga jiital maa shi'ta lu la neex fil fisaali ci ak teqale léegi nag bu fekkee damir yi moom da nga leen a teqale su boobaa nag bu la neex mën nga koo jiital masalan boo waxee ne ad dirhamu dirham bi aataytuhoo jox naa ko iyaaka yow wala nga ne ad dirhamu dirham bi aataytuka jox naa la iyaahu moom kon bu la neex mën nga ko jiital ad dirhamu dirham bi aataytuka jox naa la iyaahu moom ad dirhamu dirham bi aataytuhoo jox naa ko iyaaka yow waaye foofu Ibnu Aqil da caa dugg masala Ibnu Malik la woon ak Sibawayhi fii nag Ibnu Aqil da caa duggal kàddoom te déet bu ñu waxee loolu laysa ala itlaaqihi de duñ waxee ne wa qaddiman maa shi'ta fi infisaali boo ko infisaal du caagi ne bu la neexee rek nga jooyal ko ci teqale wala nga bañ ko teqale de foofu bu lënt amut la wax foofu la Ibnu Aqil dugge ñu ne ko waaw comme lu mel nan lan mooy wane ne lënt amut mu ne bu dee lu mel nii de d'accord naa ci comme lu mel ne nga ne Zaydun Sayid aataytuka jox naa la iyaahu moom nga ne Sayid jox naa la ko de su boobaa loolu nee na dagan
waaye dëgganul nag nga jiital fii xaayib ndax su boobaa lënt day am ndax soo waxee ne zaydun sayid ataytuhu jox naa ko iyaaka yow su boobaa lënt day am ndax duñ xam ba xam sayid moo jël wala moom lañ joxe. masalan mu gën a leer mooy boo ne zaydun sayid ñu ne ataytuka jox naa la iyaahu moom sayid jox naa la ko de sayid jox naa la ko de ku ne xam ne ne kaaf bi nga xam ne mooy dammiir te jot ci sayid nekk ci ginnaaw sayid da nga xam ne kon ki ngay mu xaatamanteel mooy sayid iyaahu tey moom nga jox waaye tey boo ne woon zaydun sayid ataytuhu jox naa ko duñ xam ba xam haa gi zayd wax mën naa dellu ci sayid ndax haa al gaayib la te zaydun gaayib la ndax bu xasee ñëw fi'al la ñëw rek su boobaa moom gaayib lañ koy jàppe kon su boobaa haa googu mën naa dellu ca moom te su fekkee daa dellu ci moom danga day mel ne da nga naan zaydun sayid ataytuhu jox naa ko iyaaka yow maanaam day mel ne da nga naan jox naa la sayid bokkut ak lu mel ne nga ne sayid jox naa ko waaye day mel ne yow jox naa la sayid ndax diw Moodu Kama mën nga koo jël jox ko Abdou Lahad Ñang mën nga koo jël jox ko Abdou Lahad Ñang waaye su ma jàkkaarloo léegi Moodu Kama ne ko Moodu Kama ataytuka jox naa la iyaahu moom mooy wane ne Moodu Kama jox naa la dirham bi waaye su ma nee Moodu Kama ataytuhu Abdul Ahad masalan ataytuhu daana iyaahu su boobaa daana iyaaka su boobaa kon day mel ne Moodu Kama laa joxe wala boog duñ xam da xam moom laa joxe waaye duñ xam ba xam moom laa jox waaye su fekkoon da ngaa wax ne ak dirham bi ataytuhu jox naa ko iyaaka yow su boobaa du garaaw lu tax dañuy xam ne haa googu même bu doolee ci bu delloo ci dirham bi sax garaawul parce que dirham la ñuy joxe maanaam haa googu jox naa ko iyaaka yow su boobaa it du garaaw ndax dañuy xam ne dirham la ñuy joxe moom moo tax mu ne dirham bi ataytu ko jox naa la iyaahu moom ñoo xam ne dirham la ñuy joxe kon haa googu buñ ne day dellu ci damir bi lapsu du ci am ndax su boobaa dañ xam ne kon dirham la ñuy joxe waaye dirham moom kenn du ko jël di ko jox kenn su boobaa loolu lënt amul foofu loolu la jublu ci waxaddiman axassa fi ittisaali waaye nag waxaddiman maasiata fi infisaali foofu la Ibnu Aqil waxee ne kon lam gis mooy lënt bu fekkee dafa nar a am su boobaa moom dëgganul comme mooy ci misaal boobu. léegi nag ñu ñëw ci jeexental bii ndax dañoo bëgg rek mu gën a gaaw mooy rutabu damaayir wala boog ñu wàcce audio bi ñëw ci ñeenteelu audio bi indi ci rutabu damaayir kon dañuy firi ñaareelu bayit wi wala boog li des ca bayit wale continuer ndax wasil aw yufsilha salnihi rek ak wama asbahu nag daa jublu lépp lu nuru baabu saala moo xam baabu aataala nga xam ne day nasam ñaari mafuul te cosaanu ñaari mafuul du mubtada xabar su boobaa bu la neexee nga jokkale ko bu la neexee nga teqale ko kon mu ñëw ci ñaareelu bayit wi loolu tax mu ne nag alxulfu wuute ga nag intama askanoona fii kuntuhu ci kuntuhu kasaaka naka noonu xiltanihi ak xiltanihi mu ne la wuute gi fi mu am mooy ci kuntuhu maanaam ci baabu kaana wa axwaatuha ak baabu xiltanihi mooy baabu danna wa axwaatuha lan moo tax wuute am fa mooy kaana wa axawaatuha nga xam ne day rafaa lisim di nasab xabar danna wa axawaatuha nga xam ne day nasab ñaari mafuul ñooña nag la tax wuute ga am ca kaana lisim ba muy rafaa di nasab xabar cosaana lisim ba ak xabar ba mubtada xabar la woon waaye danna wa axawaatuha ñaari mafuul ya muy nasab seen cosaan mubtada xabar la woon nga ne ko waaw jox ma ci misaal mu ne la kaana allahu xafuuran rahiman kaana allahu kaana fi'lu maadi naaqis allahu ismu kaana xafuuran xabaru kaana rahiman nekk naat su ko defee nag boo dindee kaana ga mu des lisim ba ak xabar ba mooy allahu yàlla xafuurun aji jéggale la rahimun kasaalika ku tedd la wala boog ku bari yërmande la su ko defee allahu xafuurun googu cosaana mubtada xabar la woon kon wuute naag lañ njëkkoon a wax nga ne ko waaw bu dee ci baabu danna nag ba tey mën nga faa jëfandikoo danna jort na ku jort zaydun zayd lum jort amran lum ci jort axaaka sa mbokk la zayd de daa jort ne amar sa mbokk nga xam ne danna mooy fi'lu maadin zaydun nekk faa'il amran nekk maf'ul awal axaaka nekk maf'ul saani mansuubun bil alif li annahu min asmaa'i sitta nga ne ko waaw su ma dogoon ñaari mafuul ya nag
mu ne la xanaa du amran axaaka waa daggal soo ko daggee day daal di nekk amrun axuka nga xam ne boo daggee fi'lu ak fa'il ñaari maf'ul ya boo leen jël teg na le amrun amr axuka sa mbokka su boobaa it mën naa nekk mubtada xabar kon kaana wa axwaatuha lisimam ak xabaram cosaanam mubtada xabar la woon waaye zanna wa axwaatuha ñaari maf'ulam cosaanam mubtada xabar la woon loolu nag la Ibnu Malik wax ne foofu ak wuute da ca am Ibnu Malik daal ne la man axtaaru man Ibnu Malik danaa tànn ittisaalan ak jokkale ko wala wa axtaaru te man damay tànn ittisaalan ak jokkale ko waaye man su dee man Ibnu Malik dama koy jokkale masalan bu doon kuntuhoo laay wax kuntuhoo nag boo ko waxee kuntu fi'lu maadin naaqis la taa googu ci jokk mooy ismu kaana haa googu mooy damiru muttasil mabni ala dama fi maal nasmin xabaru kaana waaw bu la neexee nga ne asadiqu xarit ba kunta nekkal iyaahu moom waaye bu doon Ibnu Malik moom danaan asadiqu xarit ba kuntahu nekkal moom kuntahu taa googu mooy nekk ismu kaana haa googu mooy nekk xabaru kaana su boobaa foofu nee na da koy jokkale waaye moom du ko teqale waaye nee na xayri ku dul man ixtaara tànn na al infisaala fàcc ga te mooy teqale ga ku dul man nag bu ko waxee Sibawayhi la ci jublu Sibawayhi moom li mu tànn mooy nga wax asadiqu xarit ba kunta nekkal iyaahu moom wala ci bu dee ci baabu zanna nga ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom xilta nii mooy jorte nga ma iyaahu moom boo ne xilta nii mooy jorte nga ma ko waaye boo ko teqalee da nga naan xilta nii jorte nga ma xilta nii jorte nga ma iyaahu moom wala nga ne xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow waaye nag su fekkoon Ibnu Malik moom dafay wax ne kon du wax ne danaan xiltukahu jorte naa la ko loolu mooy firi xiltukahu mooy jorte naa la ko kaaf googu mooy maf'ul awal haa gi mooy maf'ul saani waaye nag bu dee jorte nga ma ko xilta niihi lay wax nga xam ne yaa gi mutakallim gi mooy maf'ul awal haawul xaayib gi mooy maf'ul saani waaye bu dee Sibawayhi moom la muy wax mooy xiltuka jorte naa la iyaahu moom wala nga ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom wala boog xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow xilta nii jorte nga ma iyaahu moom mooy jorte nga ma ko kon ñaar yooyu teqale ittisaal ak infisaal moom moo ca am kon foofu jàppal ne daal bu dee Ibnu Malik moom da koy jokkale bu dee Sibawayhi da koy teqale bu dee Sibawayhi day wax ne xilta nii jorte nga ma iyaahu moom xiltuhoo jorte naa ko iyaaka yow waaye foofu kon Ibnu Malik daf koy jokkale Sibawayhi daf koy teqale loolu bu ñëwee ci masala yi yaakaar naa ci lay gën a leere kon su boobaa dañuy daal di ñëw rek ci ñaari masala yi nga xamante ni bii moom moo leen di teqale ak li nga xamante ni bii moom lañ ci wax incha allah bu mujj bi mooy fi nga xamante ni bii mooy rutabu damair wa xukmul wasli wal fasli baynaha loo tax Ibnu Malik wax ne walsam na nga taqoo fi ittihaadi rutbati ci benn daraja wala na nga warlu faslan ak teqale bu dee ñaari damir yi ñoo bokk benn daraja su boobaa la ngay tànn mooy ñu teqale ko te teqale googu sax na nga xam ne waajib la moo tax li damair thalaasu rutabin bi ci njëkk mooy rutbatul mutakallim rutbatul muxaatab rutbatul gaayib kon bi ci jiitu ëpp doole mooy mutakallim bi ci topp mooy muxaatab bi ci topp mooy gaayib foofu moo tax mu ne ñaar damiru mutakallim bu ñu dajee wala ñaar damiru muxaatab wala ñaar damiru gaayib faw benn ba da nga koy fas la loolu nag fi mu amee mooy lu mel ni tawkiid
xam nga su ma bëggoon wax jox nga ma a'taytanii laay wax su ma bëggoon wax jox naa la a'taytuka laay wax su ma bëggoon jox naa ko a'taytuhu laay wax léegi nag su ma bëgg wax jox nga ma man du ma wax a'taytanii nii jox nga ma man kenn du ko wax jox nga ma man kenn du ko wax jox naa la yow ci ittisaal kenn du ko wax jox naa ko moom kenn du ko wax waaw moom mooy a'taytanii jox nga ma man waaye nag boo ne a'taytanii jox nga ma iyaaya man ngay wax a'taytanii jox nga ma ba pare ne iyaaya man boo bëggee feddli a'taytuka jox naa la iyaaka yow daal di feddli a'taytuhu jox naa ko iyaahu moom doo ko feddli ndax li ngay feddli bala nga ko feddli da nga ko joxe ba pare waaye bul wax ne kon jox nga ma man jox naa la yow jox naa ko moom loolu kenn du ko wax loolu jubloo wax kon doo wax a'taytanii nii den kenn du ko wax waaye looy wax mooy a'taytanii jox nga ma iyaaya man kenn du wax a'taytuhu waaye la ngay wax mooy a'taytuhu jox naa ko iyaahu moom waaye doo wax a'taytuka ka jox naa la yow waaye looy wax a'taytuka jox naa la iyaaka yow kon loolu Ibnu Malik jublu wax ne wa fi ittihaadi rutbati ilzam fasla walzam na nga taqoog fi ittihaadi rutbati ci bennoog daraja faslan ak teqale waaye nag waxat yubiihu amaana mu dagan alxaybu damirul xaybu waslan ak jokkale fii ci moom bu fekkee damirul xaybu nag amaana ak dagan am ci nga bañ ko teqale waaye nga jokkale leen waaye foofu itam dafa am ab ràññatle gu ci am loolu kañ lay dagan moo tax mu ne bu fekkee ñaari damir yi dañoo nekk ci rutbatul xayb waaye nag seen lafs wuute su boobaa moom dagan na nga waslu ko ñaari damir yi dañoo nekk ci rutbatul xayb maanaam ñaari damir xayb lañ waaye nag problème bi mooy ñaari damir yi seeni lafsu dañoo wuute masal benn mu nekk musanna bii nekk mufrad nga xam ne nekkul ñaari mufrad nekkul ñaari musanna waaye benn bi mufrad la benn bi musanna bu la neexee nga jokkale ko nga ne comme lu mel nan mu ne az-zaydaani ñaari saydi ñu ne nga ne ad-dirhamu ñaari dirham bi ñu ne nga ne a'taytuhumaahu jox naa leen ko ñoom ñaar ci boobu misaal moom ijtamaa damiraani rutbatuhuma waaxida te mooy al-ghaayib bu boobaa itam kenn teqalewu leen ndax lu tax teqalewu leen seen lafsu dañoo wute kon az-zaydaani ñaari saydi ad-dirhamu dirham bi a'taytuhumaahu jox naa leen ko ñoom ñaar boo xoolee fi a'taytuhumaahu dañ ko jokkale ndax buñ ko teqalee woon day mel da nga naan a'taytuhumaa jox naa leen ko iyaahu moom waaye foofu nag na nga xam ne sart bi mooy ñaari dem yi di seen lafsu dafa wute kon seen lafsu bu wute wutoon masalan bu fekkoon daa nekk az-zaydaani ñaari saydi ad-dirhamaani ñaari dirham yi a'taytuhumaa jox naa leen ko iyaahumaa ngay wax waaye a'taytuhumaa moom kenn du ne ko wax ndax boobaa day dugg ci atte bu njëkk ba te mooy ñaari damir yi seeni rutba dafa tolloo te seeni lafsu tolloo su boobaa itam da nga leen di fasl te faslu gi itam waajib la kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci ad-damair kon baabu damair xëy na yaakaar naa fii lay war a yem incha allah xëy na suñ ñëwaatee dañuy dugg rek ci xukmu noonu wiqaaya ma al afaal kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala